dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañu koy dooree reet ak liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni gendarmerie nationale def na ko ci njiitalu commandement bi ñoom nag daal nañuy jàpp nag ab gaal bu nga xamante ni daal dafa doon def lii di immigration irrégulière te yeboon nag fanweeri nit ak juróom-ñett yu nga xamante ni daal ci seen i biir ràññee nañ ci ay guinéen ay gambien ak nigérien waaye itam ak ay sénégalais yu nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci gaal googu saa itam daal jàpp nañ itam ñetti nit yu nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon convoyeur yi maanaam ñoom ñoo doon yeb gaal gi ñoom daal itam jamono bi dañu ne teewum négandiku gaal gi nag ñu ngi ko jàpp démb jamono yi 3 heures du matin ñu ko def nag ñoom ñoo di waa gendarmerie nationale jamono bi nag waa gendarmerie taxaw teem nag ngir xool yenn maanaam mbir yu nga xamante ne daal jaaru yoon te itam ñu bëri ci ay borom gaal ñu ngi koy def ngir daal di jéggi géej gi fas yéene dem foofee ne ci diwaanu Espagne loolee saa itam mel na ni moom ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko daal dina koy wax démb ci bisu setal suñu réew bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal foofee ne ci diwaanu Ourossogui moom Ousmane Sonko nag dem saa itam bay ñaax xale yi ne leen nañu toog bu ñu yàkkamti ndax réew mi itam daanaka lépp mu ngi fii nii réewum Sénégal nag daanaka ñu bëree bëri te ñoo nga xamante ne sax jàpp nañu ñu ngi jël gaal di dem foofee ne ci diwaanu Espagne bokk na ci nag ay mool yu nga xamante ni daal ñoom nee nañu ñoom ñooy gën a miin li nga xamante ni moom moo di yoon bi ñu daal di wax itam ci agression yi nga xamante ni daal fan yii ni fës na loolu ci diwaanu Ndakaaru rawatina saa itam vidéo boobee nga xamante ne gis nañ ko muy circuler fépp ci internet bi rawatina foofee ne ca banlieue dakaroise ñetti nit yu nga xamante ni daal ñoom ku nekk ñoom da nga yéegoon ci ab moto am saa itam ñu nga xamante ni dafa am ñu ñu supporté ñoom nag ñoom ñoo daal di dogaale benn waay daal di këf ab saak bu nga xamante ni daal dafa amoon xaalis loole nag sax mel ni ab film bu nga xamante ni daal foofee ne lañ ko doon joué ci diwaanu Ndakaaru Njaay waaye ñooñu nga xamante ni sax ñoom ñoo ko def daanaka ñett ci ñoom daan nañ leen jàpp kenn ki nag mu ngi tudd Seck keneen ki N Diouf ak itam seen beneen naataango bu nga xamante ni daal ñoom ñëpp ci appartement meublé foofee ne ci diwaanu Almadies 2 lañ leen daal di fekk nag police ñoom ñoo leen fekk foofu mu nekk nag ab gang bu nga xamante ni daal daanaka ñoom dañoo organiser woon topp waa joojee nga xamante ni lu ci mënti am daal ñoom ñëpp daal daanaka bu ñu moytuwul daañu leen teg loxo am na itam ab taximan bu nga xamante ni moom itam daal nangu na sax li nga xamante ni que loolee lañ ko doon toppee mu di nekk nag ab complice ci mbir moomee ne vidéo bi nag jamono bi mi ngi daal di wër biir Sénégal ñu bëri nag am tiitaange loolu saa itam moo waral ñu bëri ci ña nga xamante ni daal dañoo yor moto nekk ci diwaan Ndakaaru Njaay bu ñu moytuwul jamono bi ñoom ñëpp dinañ nekk ci guddi gu nga xamante ni bët setagul ñu bëri saa ci itam ci ña nga xamante ni ñoom ñoo yor moto doon ñaawlu jàppe bi nga xamante ni dañ leen koy jàpp ci kaw tali bi waaye itam loolee ñu bëri ci askan daal jàpp ni loolu mooy farata jamono bi ndax itam bëri nag daal ñoo nga xamante ni ñoo ngi yor moto yéene saay ci ñaawteef yi mel noonu la ñuy daal di dox kooke sax ñu dogaale daal mu ngi jigoon ci ab benn banque bu nga xamante ni mu ngi nekk ci banlieue bu Ndakaaru Njaay fas yéene woon ko yóbbul boromam waaye noonu saa itam budul woon li nga xamante ni moom moo di vidéo surveillance nag lu bëri ci loolu daana ko rëcc waaye itam sax askan wi ñu bëri daal di mel ni ñu nga xamante ni léegi dañuy toog ci daal ndax léegi nee nañu dañuy agressé ay nit ci digg bëccëg waaye kenn du àtte ndax nag ragal ñu daal di faat sa bakkan ndax agresseurs yi li ñu yor itam moom moo di ay gànnaay yu nga xamante ni ay gànnaay yu xaw a doy waar la beneen mbir itam bu nga xamante ni jamono bii nii mi ngi lëmbee foofee ne ca diwaanu Gunaas nekk nag ca diwaanu Géejawaay mu di nag mbirum viol bu nga xamante ni daal xale bu góor bi di wékki turu Guèye am nag fukki at ak juróom-ñeent moom nag dañ ko daal di accusé mu daal di sàkku doomu cousinam bi nga xamante ni daal fukki at ak ñett dong la am xale bu góor boobu nag sax daanaka nee nañu daal nañ ko yóbbu ca police moom nag jamono bi enquête bi daal mu ngi woy ci moom waaye bu ñu moytuwul nag mbiram dafa nar a takku suuf ndax nag moom daal nee nañu dafa daal di sàkku doomu cousinam boobee ne lu ci mënti am daal moom woy juru xale bu jigéen boobee gannaaw ba nga xamante ni daal nee ko ni ko doomam dañoo daal di yegg ci kawam ci la daal di dem def li nga xamante ni moom moo di certificat médical fexe itam ba am loolee waaye itam nag daal di porte plainte ca police loolee saa itam ñoom ñoo waral waa commissariat de police bu Guédiawaye daal di itam ñëw ca kër googee daal di jàpp xale bu góor ba ñuy wooye Ibrahima Gueye moom nag sax donte nag jamono bi doon na weddi mbir yi nga xamante ni loolee lañ koy toppee taxul benn yoon
mbiru viol boobee sax daanaka ba tey jii rek mu ngi lëmbee fa famille boobee itam waaye itam beneen plainte daal di ci tasu muy nag ki nga xamante ni moom mooy wuyoo ki turu M Guèye moom sax itam moom moo daal di am ay jàppante diggante moom ak ay frère am ba loolee itam sax daal di jur beneen plainte waaye nag booyee plainte moom ñoo ngi ñee xamal ne que sax dañ ko daal di muñee annulé gannaaw waxtaan bi nga xamante ni mbokk yi amal nañ ko ñu daal di wax itam ci avenir bi nga xamante ni jamono bi El Tactico moom coach su gaynde Sénégal yi nga xamante ni nag jamono bi am na ko moom nag ñu ngi doon xamal ni que sax ci mois de juillet 2024 bi ñu weesu moom njiital fédération sénégalaise bu football nag Augustin Senghor waxoon na ne que kat dañoo renouveler li nga xamante ni moom moo di contrat bu Aliou Cissé. waaye nag jamono bii nii moom Aliou Cissé demam nag moo gën a wër ko dali toog ndax itam sénégalais yu bëree bëri daal yu nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi ñu ngi daal critiquer li nga xamante ni daal moom moo di ni muy defee lii di ñoom wala itam ni muy entraîner ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gayndey Sénégal yi ñu bëri saa itam jàpp ni daal loolee daal jamono bi Aliou Cissé moom xam-xamam jeex na ndax nag donte sax dimbali na ba équipe Sénégal daal di jël coupe waaye nag leneen li ci tegu nag moom moo di ay xaste ak ay gàcce yu nga xamante ni saa su nekk rek daf koy teg gayndey Sénégal yi ndax itam la xew démb ci Sénégal rawatina foofee ne ci stade bu Diamniadio nag rus na ndax nag nga mën ab équipe ba dernière minute nga daal di am bal bi nga xamante ni dañ la koo duggal loolee nag sénégalais yu bëri bëri daal jàpp nañu que saa su nekk moom Aliou Cissé loolee moom mooy daal di yàq liggéeyam ñu bëri saa itam dem bay wax ne que daal mook Sadio Mané sax jamono bii ñoom ñaar seenu maanaam diggante neexatul comme nu mu meloon waaye nag taxul nag benn yoon ñu daal di koy fësal directement waaye lu ci mënti daal moom Aliou Cissé jamono bii sénégalais yu bëree bëri daal di xaat ca na nga xamante ni noonee lay doxalee équipe nationale ak itam ni muy dogalee joueurs yi ñu daal di wax itam ci beneen mbir wax ci mbiru château Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xamante ni ñoom nag dañoo prévoir woon aljuma bi ñu weesu ab maanaam marche bu pacifique bu nga xamante ni daal ngir ñaawlu kàddu yi nga xamante ni moom Cheikh Omar Diagne yëkkati woon na ko jëmale ko ci Serigne Touba waaye itam nag jëmale ko itam ci wàllum juma yi nga xamante ni daal moom moo di jumaay bu Touba ak itam yeneen juma moom Cheikh Omar Diagne saa itam dem ba yëkkati ay kàddu daal di ŋàññi yenn kilifa yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réew mi ci seen xam-xam loolu nag sax moom moo waral ku mel ni Serigne Modou Bara Dolly ñoom ñëpp nag daal di fexe ba jamono bii daal ngir ñaax sénégalais yi waaye itam ngir àddu kilifa yi ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Omar Diagne di njiiti réew mi ngir mu bàyyi xel bu baax a baax yenn kàddu ñaawteef yu nga xamante ni mu ngi ko yëkkati di ko jëmale ci këru diine yi ñoom nag sax donte nag marche boobu yëpp mujjewul am aljuma bi ñu weesu li ñu fas yéene def nag moom moo di maanaam aljuma bi di ñëw buñ julee di soir bare taxaw def am marche bu nga xamante ni daal dañuy dànkaafu Cheikh Omar Diagne gannaaw kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko ñoom nag sax nee na li ñuy xaar ci moom moo di mu daal di jéggalu publiquement balaa lu ñaaw di am lu ci mënti am daal jamono bii kàddu yooyu nga xamante ni daal yëkkati na ko itam yeneen këru diine yu mel ni Tivaouane ak itam yeneen këru diine ñëpp daal jàpp ni moom Cheikh Omar Diagne jamono bii dañ ko daal di bàyyee ak sagom wala sax ñuy ñaax rek kilifa ya nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk nguur gi gën cee bàyyi xel bala moo jur lu ñaaw ñu daal di wax itam ci mbiru ki nga xamante ni moom moo di directeur d'Amnesty International bu Sénégal di Seydi Gassama moom nag li mu ñaan det moom moo di ñu daal di teggi loxo ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Suzanne Camara ak itam ancien commissaire bu police bu Cheikhouna Keita nee na nag jàpp nañ daal ñoom ñaar ñooñu ñëpp daal ay détenus yu nga xamante ni seen opinion ret lañ yor di wax moom ci fàttali nag ki nga xamante ni moom moo di commissaire Keita nag moom dañ ko daal di arrêté daal di koy maanaam placé en garde à vue foofee nekk division des investigations criminelles lu ci mënti am daal ñoom ñaar ñëpp di Ahmed Suzanne Camara ak ki nga xamante ni moom moo di commissaire Keita nag ñoom ñaar ñëpp jamono bii ñu ngi ci ay loxo yoon nag gannaaw kàddu yi nga xamante ni dañ ko yëkkati woon jëmale ko ci kilifa gi nga xamante ni moom moo jiite réew mi ak itam premier ministre am ci diwaanu Louga nag foofee ne daal liñ fa nemmeeku jamono bi moom moo di xeex diggante ñii di baykat yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sàmmkat yi mu nekk nag xeex bu nga xamante ni daal yàgg naa am waaye jamono bii nag gën naa jéggi dayoo foofee nag ca commune bu Diaminaar foofu nag éleveurs yi nag bu ñu moytuwul seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di agriculteurs yi dina gën a doy waar ndax saa su nekk rek dañuy gis ay maanaam juri yu nga xamante ni dañuy dugg ci tool yi loole itam nag nekk mbir mu nga xamante ni daal ñoom ñii di baykat yi liñ ko jàppee moom moo di tooñ fan yii ñu weesu rek saa itam am na ci ay nit yu nga xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ci ab xeex bu nga xamante ni moom moo opposé woon ñii di éleveurs yi ak loolu nag itam daal nekk lu nga xamante ni ñoom ñu ngi koy dànkaafu jëwriñ bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum
mbay mi ak wàllum càmm gi ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di toog ci ab table bu nga xamante ni daal dina tax ba ku nekk xam ana fan ngay daal di yam loolu itam sax lu bëri ci li ko war a rek moom moo di wàllum suuf bu nga xamante ni daal nee na ñu xamuñu ba tey jii nii ana ñan ñoom moom ak ñu moomul loole nag itam donc nekk mbir mu nga xamante ni daal jàpp nañ ni que buñ ci taxawee ba waxtaanee ko amaana mën na fay yenn coono yi nga xamante ni moom la ñu gis ci biir réew mi. Déclaration politique générale nag bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko di ilimaanu jëwriñ ñi war na ko amal jàpp nañ ko nag fukki fan ak ñett ci weeru septembre bi ñu nekk loole nag saa itam moom njiitu réew mi moom sax moom moo ko daal di xaatimi xibaar yooyu itam waa présidence ñoom ñoo ko daal di joxe mu nekk nag ab DPG bu nga xamante ni daal ñu bëri itam ci député yu nga xamante ni ñoom ñoo faree ci ku dégg ñu ngi koy xamel ni sax ñu nga xamante ni daal dañoo jàpp ne Ousmane Sonko nag ñàkk am ay argument yu nga xamante ni dina défendre lii di politique générale am moom moo taxoon du ñëw waaye moom itam daal nee na leen itam ak lu mënti am daal xam leen ni li leen fi dese bëriwul ndax itam yàgg-yàgg daal daanañu dissoudre assemblée nationale bi nga xamante ni jamono bii moom mooy diriger mbokk yi am nañ mbégte kontaan te li ngeen di ànd ak ñun di leen jox di daje suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci ànd bi